أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokku jullit yëpp di la ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee rek di ñaan mbokk yi rek ñu gën a abonné seen bi Al Khalifa TV ak seen mbokk Khalifa Babacar Kandji Wakaam su ko defee rek ñu bëgg a ñëw def benn jàngat bu ndaw rek si li ñuy faral di gis jamono juñ toll nii ku nekk rek moo ngi jóg di jéem a taxal sunu xalifa yi nekk fii di wax danoo war a wax ku nekk ay yëkkite kàddum di wax ñii di wax naan man léegi de toppatuma benn sëriñ sama wayjur laa toppa ñii naan léegi man de yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa toppa léegi sëriñ ñi de duma leen toppa ñii naan sëriñ bu la mënul dara ci kaw suuf du la mënal dara fële yowmal qiyaam waaw lu nekk rek yaa ngi koy dégg nit ñi di ko àddu di wax kàddu yu ñaaw am na ñoo xamante ne dem nañ ba yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ñi nga xamante ne mooy suñuy xalif yi sa wax dëgg yàlla bu ñu xoolee rek am na ñenn ci xalifa yi suñu waxee am ñu ma arrangé am ñu ma arrangé wul suñu waxee ñi nga xamante ne arrangé la leen ñu tàcc ñi ne ma arrangé leen ñu commencé saaga naan nekkul ñu askan bi ñee nag su nekkee seen côté la ñoom tamit ñu commencé kaas waaye nag képp koo xamante ne da ngay wax rek li mu man mooy lan mooy wax ngir yàlla ak yonent bi waaye doo xool ki nga xamante ne kontaan wala ki nga xamante ne mer la ñoom dëkk li ñu war a wax ñoo ngi koy wax waaye bu dee dañ bëgg ñoom lépp lu am rek ñu génn wax su boobaa nit yi ñàkkal leen fayda bu dee lépp lu am rek ñu ne kilifa yi génn wax kilifa yi dañuy war a toog di xaar nit ñi naa leen wax leen ñu soog a wax ñoom foofu leen war a toll nit yi di jékki-jékki di kaas naan danoo war a wax ñi soo génne di wax kon kooku matul kilifa kilifa du toog di xaar dafa war a moom gis yi la xamante ne jaaduwul su ko mënee wax ci biti mu génn wax ko su ko mënul wax ci biti kii nga xamante ne mooy ndey ji mbilli ji dina ko wax ak moom li mu ko war a wax xamal ko li nga xamante ne moom la nit ñi di joytu li nga xamante ne moom mooy yoon moom la constitution bi wax wala moom la mooy sartu réew bi moom la wax mu génn wax ak moom waaye nekkul kilifa lépp lu mu wax ak président rek dafa la génne ne man de wax naa li président déedéet du noonu am na ya nga xamante ne am na yenn kàddu yoo xam ne boo ko war a jubal waroo toog si mbedd di ko wax di jëm a gàgganti ka nga xamante ne mooy kilifa déedéet am na yoo xamante ne dafa war a toog wax ak moom wax ko li mu koy wax su boobaa su ko jëfewul nag su boobaa bu ma la génn ne man de wax naa diw lii waaye nag bi ma waxee yaakaar naa ne woon de moom dina génn wax ne dina génn wax li nga xamante ne mooy liy jaaru waaye nag bu dee nag li nga ko wax nee na ko mu may ko dina ko def mais du génn si biti di wax naa kilifa wax naa kii nii déedéet soxlawul loolu ñoom lépp li leen gënal mooy dëkk bi nekk stable dëkk bi am jàmm loolu mooy seen loolu loolu si loolu ñuy dox chaque instant si loolu ñuy dox ñoom kilifa yi waaye dangay gis ñoo xamante ne daan topp ma sama wayjur laay toppa léegi mais yow kamal wax na bàyyi sa wayjur yàlla subhanahu wa taala loolu rafetal sa wayjur la wax waaye bi mu naan toppa dafa ne toppaleen yàlla topp yonent bi ak ulil amri minkum waaw ñi nga xamante ne ñoo méngoo seen mbir mais yow bu dee yow da nga wax yow doo toppa kilifa dina yow la kenn forcé wala yow yaa towoon ba heure bu la neex ne diw mooy sama wasila soo si génnaatee kenn du la forcé ne la da ngay ñëw par force déedéet waaw ñi naan ay mënul lay dara su la mënul dara fii si kilifa mën na la dalal si kaw suuf mooy lan li mu man mooy def intervention ñaanal la dara ëllëg yow may xiyam loolu lay demee rek ñoom dañ lay jëm a orienté si yoon bi ne la toppal yàlla toppal yonent bi del def lu baax del julli del oor del def lii loolu mooy ëllëg moo tax soo demee ëllëg sa mbir mën a yomba parce que moom moo la orienté si yoon bi nga xamante ne mooy yoon bu jub bi waaw loolu mooy kilifa waaye nag jamono ji ñu toll nii nag ndaw yi kenn xàmmeetu leen
waaw am ñu si profité nag am ñu si profité di dugg di commentaire ay commentaires yi pour jéem a détourner yenn ndaw yi. waaw mais ñoom dañ siy jéem a profité wala di defaale ay vidéo di jéem a kaas naan waaw kilifa yi ku la mënul fii dara du la mënal fële ëllëg dara. waaw di jéem a profité si yenn situation yi pour jéem a découragé loo ñenn ñi nga xamante ne ñoom seen pas-pas mooy lan mooy topp la nga xamante ne mooy jàng li nga xamante ne mooy tasawuf ñu lay jéem a découragé si loolu pour jéem la orienté si beneen mbir. kon su ko defee rek nit ki na xàmmee dafa war a xàmmee waaw doomu aadama dafa war a xàmmee xam li ko war a li ko warul. yow taalibe waroo toog naan sama kilifa génnal la wax déedéet moom heure bu mu war a wax rek dina génn wax waaw. kon su ko defee rek loolu yëg-yëg boobu leen amoon ne il faut ñu génnee ko waaye di ñaan yàlla sontaal yàlla gën deful sutura. asalaam